ci am premier quart de finale digante farabu barki ak ki nga xamne moy batra internet min jam jam ku nga tekk ba marfa fako barki internet mom la jakar lol way farabu bar ñi mo ñu won ganaw moy ak lu yek na de moy ak lu male am afre ci jël lol la begal may di de oh ho moy ñu appal mané ak ki nga xamné moy boros moy ñu appal mané mo ñu won gannaaw boros mom la jakkalo boros jëli la ko boros boy ñu dala yëkati dool ci suuf la ila xay dala ñu fé vite fé oh xalé bi way boros mi lolo gaaw mané lolo gaaw Allez, Jazengor! Allez, Jazengor! Why can't I put this to the Magalaysia? I can't do it, I want to Avertissement ñoon ñaar acca digënté jomay bu lul sesen
moñu won ganaw la ga mom lañu jakar lol yo may dugal na dakh yo may dan na la ga yo may dan na la ga la ilaha illallah wara bar ñu jël na ben abatissement acha arbi sim le wat na digante brossel bandi la fa seri de marfa bako madu ko na sa mor ma ngi non mustafa dik ne sa mor ma ngi non boros o fada nga ankal ke jara fe jaaw ana mar go ga ci am go we jay lu mayam barabar ñi mo ñu won ganaw ya fi won ankal ke serer we na la momo mom ki ni ma taxole ale babu ngom dawa la mo fe ke fi on am kal ke serer we nanan momo ngom ci bi be te xole jahabale boros dalay dan boros tak nako boros tak nako baraké wala tégal sens da koy baraké da koy baraké da koy baraké da koy baraké mama la ngi ta jamin wa abise ko laye bo tukale arfam du ko rekor matay dalay baraké o boros war nako do bu kat ap yar bi danuna boros dan nako ajar bismillah wana jaxabal jol dalay jaxabal bon nako e jol danuna jol danuna wala lo arbit wa arbit neena ñu bëre waat arbit neena ñu bëre waat jo ma jol dalay jaxabal jol na deuxième abatissement jol dalay taxabal maytul do may li ngay def jol Thank you.
Sulaiman
daranu waran non jogon day balga sini yal na ko Hey!
dengar bay delegué dengar dana bay delegué con negocios combate ye combate jay jay ba fi ci palmaré galu modou jam deri fabuda fabuda basul wala samo modou jam deri mo ñu won gadaw doomu pottu sare way fabuda mom lay jakar lol doomu basul bi de ko yahya job ye ci ni way de ko arousé dar ma ngi lay siar borom gantu bi bi Acha
ak nga xamne moy bindjol bindjol borom tous suma waxe mu yebo tous dara du xew saral djila tudi ye jom de gor makke Dernière carte finale.
ablay jay dan na modou jam tere bin dol ñangar tay ñangar way bin dol babu mbeda safar ma ngi non
Padukura Zambermani Nono Pandi El Boros Tei Katsera Lai Dono Wala Katura Boros Moko Ijitam Trua Zero Fungal Jol Dei Fayu Tei Wala Boros Dei Kofir Mewan ديجول بوسانا ولا لا جولا اكي غا خامني موي بوروس بوروس لا با سيري دو مار فا فاكو لو بوتي فرير دو غرام باجي واي جول بوسانا لا با سيري دو سوال جول بوسانا ولا لا جولا Final pour Alour.
digante ñangar ak binjol ñangar jalina binjol binjol gene ko bam set borom babu beda ba ñu nonu binjol mo ñu won gana ngebo ngebu lu xonguli astaghfirullah ñangar ñangar mo ñu won gana ngebo ngebu lu xonguli binjol mom lay jakar lol bu ngebo ngebu lu ñuul jambar ne na atel way mané woné len sen jambar digantam binjol ak ñangar لا يدخل إلى الله لا يدخل إلى الله بلاك بلاك